téléspectateurs yi baaxoo topp seen site web Siweul TV fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ni ñu koy baaxee di am ak yéen chaque samedi à partir de 18h30 seen émission Siweul sa talent waaye tamit damay nuyu sama naataango bi nga xam ne moom laa bokk plateau bi muy Mass Comédie Mass maa ngi lay nuyu. soxna maa ngi lay fay nuyu képp kuy seetaan Siweul TV baa ngay bëggee Mass Comédie ci biir réew mi ak bitim réew mi nee naa leen émission bi nga xamante ni chaque samedi nit ñi dañuy bàyyi lépp lu ñuy def 18h30 dem di ko seetaan ngi dalal ndaanaan di dalal ay jeunes talent tey ma nar a indi koo xamante ni nee naa la kooku bala ma koy dugal. lan nga ñuy may. mais yéen jigéen ñi pourquoi ngeen bëgg wujje soxna. soxna gis nga boo ko jëkkër soxna boo ko wërsëg la mais wujje du loolu femme bi day wujjeeg wujj bi 7 ans bu wujj bi faatu bàyyiwul wujj bi. day jékki-jékki dem ci bàmmeel bi ñu denc wujj bi tiim bàmmeel bi nan ko xoolal na la malaaka mi may liberté provisoire xoolal nga ñëw ñu defante ko yow loo ci bañul man bañu ma ko ci loolu wujj da ko fee jar soxna yërëm ma. Mass keroog ñun nga jëloon tey ñun nga jëlaat ban dañ ko wax macha allah kon xale jigéen ñi bàyyi leen wujjee jarul dara bokk wërsëg la macha allah. tey ma dalal ndaanaan tey damaa dem ba Dakar ndeysaan. macha allah El Hadj Mass da ngay tudd turam wala nag ñu koy bàyyil mu ñëwul boppam. ki ma dalal kooku nee naa la grand théâtre da koy rajaxe xar nii nit ñi dañuy dagg billet ndax moom toj abaso ki nga xam ni walfu kuy déglu rajo bi rek moo tax. nee naa la kon plateau bi tey dina teg Mass kon ki ngay invité dama koy bàyyi rek mu dugg. kon Ardo loo indaale. wax ma lu ma indaale. yow Ardo loo indaale. laaj ma lu ma indaale. kon Ardo loo indaale. ma wax la lu ma indaale. Ardo loo indaale. yéen laa indaale. ndeysaan déggal lii. ay waay. Ardo ngi nii mbokk yi. waaw Ardo maa ngi lay nuyu. ndaysaan maa ngi lay fay. di la bàyyi soxna. El Hadj Mass maanaam tey mën nga ñu wax ne Ardo nga ñu indil ñëpp xam nañ ko Sénégal yëpp wërngal këpp ñëpp xam nañ ko kenn dootu ko laajteeti Ardo maa ngi lay nuyu. waaw soxna maa ngi lay fay. maa ngi naan asalaamaaleykum gauche droite diggante porox ndol suuf lal mbartal ak yurnu. maa ngi nuyu ñu gàttañu njool ñu sew ñu suguruguraat ñu maigrir comme man yëpp maa ngi leen di nuyu. ñëpp yaa ngi leen di nuyu. maa ngi nuyu dans la communauté ñooñu ñan lañ ñooñu lañ Ardo. waaw dans la commune xam nga man R bi moo may téye. parfois bu ma koy wax bu ma eggee ci R bi. R bi mooy dëgër. mooy waral may taxaw ci rii bi. waaw duma mën a jàll. loolu moo tax nga yem ci rii bi. waaw pour la dama koy forcer. ma mën a jàll. avant loolu. waaw Ardo ni nga dundee yoon bi. waaw yoon bi kaaral bu ma nuyoo par dinaa la wax nan laa dundee yoon. waaw maa ngi nuyu dans la communauté rurale de Touba, de Darou Mousti, dans la communauté rurale de Sénégal, communauté rurale de la Monde. Yep, maa ngi leen nuyu maa ngi nuyu dans la communauté rurale de Siweul TV. maanaam yaa ngi nuyu àdduna bépp waaw daal. maa ngi nuyu l'ensemble dans la adduna. nuyu naa ñëpp bàyyiwuma kenn. maa ngi nuyu Sénégal. di nuyu Ndakaaru Njaay. di nuyu waa Malika bi ma dëkk. di nuyu nag dégg nga maam kalifa diine bi nga xamante ne moo nekk fii ci Touba. ndaysaan di sunu wasiila di sunu lépp maa ngi koy siyaare di ko sukkal di ko raamal di ko sàkku mu ñaanal ñu yàlla defal kéewal siiwal amiin amiin Ardo duguma la mbaa xam nga ne tey du yomb waaw tey comme du yomb moo tax yow koy xam nga ne yow koy noppi rek ndax Ardo waaw télé bi nga xamante ni nii waaw reetaan loo nit ñi kaf ree ci jàmm lay dox waaw am émission bu mel ni Siweul ñëpp bëgg ko adduna bi yëpp naan émission bi ku créé lii. di nuyu nag Kaadim sama xarit bi nga xam ne foofu laa jaar. Kaadim ñu naan ko Dieng Création nuyu naa ko. Dieng Création ñoo ngi koy nuyu ko di nuyu sama mbokk artistes yu nekk Touba yëpp. bàyyi wuma kenn. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp en l'ensemble xam nga nag dama jàng c'est fait 6 fois CM2. waaw je ne sais pas un ni laar nag. bi may def université. jaaruma lycée. waaw man maa ko njëkk a def. da nga jóge sa mudd rek dem lycée directement lycée. directement lycée. waaw man benn yoon laa mos a jël ndadd ki ko waroon jël moo feebar moo tax ma jël ko. moo tax nga jël ko waaw dama mën a jàng 6 fois sa mudd. 6 fois sa mudd man kese maa ko def Sénégal. loolu moo tax nga dem man lycée def naa primaire. secondaire. lycée Nder. université Nder. ok waaw yooyu yëpp man maa ko def. yëpp nga jël waaw yëpp maa ko def kon loolu dama ci kontaan di la nuyu yow soxna. di kontaan ci yow bu baax a baax di kontaan ci Mass.
mi nga xamante ni moo ma def déplacement ak dérangement ak encaissement ma ñëw fii ci Touba Mbacké fas yéene nekk fii ci émission gi tey nee naa la tey day ru puuj tey dana mel ni mbojjum kaay tey du yomb xam nga dóoru baaba naare seetaan mi doon këm seetaan ma laa la wax de ñi doon seetaan ñoo doon xëm kon waxuma laa ki ñu doon dóor fu mu jëm aca mu ngi noonu maa ngi nuyu nag la directeur de la Siwal FM maa ngi koy wax soyez bienvenue sur le Salicité je suis très content dans la Siwal FM Birane kenn du moom kooku xam nga Birane moom la anglais bi naan I am is not top like don't wear me happy is not what I get I don't Birane macha allah Birane def ci dara après Birane dana ci def dara xam naa ni chinois bi ni ma Birane ma ni ko loo xam ci chinois bi ni ma cum cararan ma caawin waa wangatu cututu wa cututu Birane man ko kon wax nga dëgg kon xam nga Birane espagnol bi ñëw ma ni ko loo xam ci Birane espagnol bi ni ma tringo lappe ko la polistrio ma ni ko koy muy xam nga Birane waaye li ma ci gën a neex mooy indo bi ñëw ma ni ko laaj ci Birane indo bi di ma xool ba yàgg mun ma tum sakara be sande ge dunia at ge hëndën mberi baata ge Birane ma ni ko wax nga dëgg kon dugg waaye ka ma ci gën a neex mooy tubaab ba laa laaj loo xam ci Birane tubaab bi ni ma la ma ci xam c'est beaucoup ma ne ko pourquoi mun ma quand le maire qui s'attaque il faut se défendre ndax quand la santé n'est pas loyale lui n'est pas peur tout ça nous serons confirmés dans notre confiture ici à la Siwal FM macha allah Birane loolu mooy Siwal FM kenn du moom Birane ñi ngi koy nuyu kon tey fii dafa war a mën a matt dafa war a mën a dëgër dana mel ni dégg nga maam macha allah dina mel ne mbaxal mu bari kii mbaa mu mel ni sabaru banaana ku dëgg tarxiis dinañ tarxiis kon ma ko kàddu gaangoog nuyoo naa ba noppi fu ngeen neex dem leen waaw mais mi ngi noonu tey suñu invité mu nekk Ardo ni ma ko waxee àdduna bi ñëpp xam nañ ko kenn dootu ko laajteeti ci dëkk bi Ardo suñu mënoon wax ba ñu mënoon wax kan mooy Ardo lan nga ñuy wax waa Ardo ñu ngi koy wax Pape Nguer mooy tur bi alias Ardo waaw dëkk Ndakaaru Njaay ci quartier bu ñuy wax Malika artiste comédien nekk nag nit koo xamante nit ku simple la nii la waaw ñàkk solo trop nag waaw ñàkk solo trop waaw nekk benn artiste bu ñàkk solo rek xam nga rek nekk daal koo xamante ni taalibe la tamit waaw taalibe la tamit mi ngi noonu daal la demee kooku daal mooy Pape Nguer macha allah kooku mooy Pape Nguer yaa ngi ñuy wax ne Ardo lañ lay wooye lan mooy indi turu Ardo bi waaw turu Ardo bi nag ñu bari ñu ngi ma koy laaj waaye fu ñu ma ko laaj dama ci sawar a tontu te bu ma koy tontoot dama koy jox ki nga xamante ni moo tax tey turu Ardo bi siiw ci Sénégal ndax man soxoruma te añaanuma ndax da ngay gis nit jox ko tur mu dem ba tur wa siiw mu bàyyi fa nit ka wut moom façon boppam ni moom moo ko créer boppam tur bi ku ñuy wax Samba Diaw scénariste yoroon na un café avec yoroon na sëñ ngañ ci mbetteel kooku moom moo ma tuddee woon Ardo ci série bi ñuy wax brigade de police wiiri jaari ndaari ak père bu xar waaw ca lañ ma tuddee woon Ardo mu ni ma comme yow ci rôle pël bi may joué mun ma yow comme yaay joué rôle pël bi yow Ardo ngay tudd da ngay nekk benn pël boo xam ne yaay jaay soow ci angle bi lu père bu xar encaissé ci kaw tali bi yow dootuñu ko jox ci kaw tali bi yow la ñuy jox si loolu moo waraloon waa xaaral tuuti waa xaaral ma leeralal la tuuti comprendre nga léegi loolu moo waraloon boo daan dégg père bu xar naan keesu buur wala keesu Ardo que au lieu de chauffeur bi ñëw jox ko carrément ci kaw tali bi ñuy gis mais dañuy ñëw mel ne kuy jënd lu soow jox ma xaalis bi ma téye ko comprendre bu gars yi demee ne bañ wàcc per ñëw nag ñu seddoo ma ak moom loolu moo waral turu Ardo bi Samba Diaw boobu moo ma ko tuddee Samba Diaw yaa ngi wax ne yaa ngi foofoon ci biir police brigade de police lan moo la yóbbu woon foofu noonu waaw li ma fa yóbbu woon moom xam nga ñun ak père bu xar dañu yàgg ñu bari ñi ngi yaakaar ni festival de rire la ñu xamante wala ci la ñu feeñe mais yàgg nañu nekk parce que man Louga laa nekkoon moom mun dëkk Ngumba Ngéewul donc ñu daan jóge Louga di ñëw Ngumba Ngéewul moom muy jóge Ngumba Ngéewul di ñëw Louga ñi bokk di def ay spectacle di mbappat daal maanaam dañoo mbappat Louga gépp ak li wër Louga yëpp mbappat Ngumba Ngéewul gépp waaw di def ay baas di def ay théâtre def lépp ñu di ko def ci la ñu xamante di demalante dikkalante boobu noonu ba ci même RTS bu Louga bi ñu daan defee émission bu tudd Xaxataay Show père da daan jógee Ngumba Ngéewul ñëw fekk ñu Louga ñu bokkandoo di def émission bi buñ paree mu jëlaat oto ñibbiwaat. kon yow mën nga ñu wax ne kon Louga nga cosaanoo. Dakar da nga fa nekk non man Dakar laa dëkk fa laa juddoo mais Louga dama fa nekkoon.
dama fa nekkoon di liggéey mën naa ni aar bi sax Louga laa ko mbappate waaw Louga laa ko mbappate fa laa ko defee fa lañ ma njëkk a commencé xam may def aar waaw fa lañ Ardo man du ma génn laaj bi comme laaj bi ma la laajoon sànq du ma ko génn parce que da nga ni voix bi keesu Ardo wala keesu buur léegi ci voix ci personnage boobu noonu ñu la joxoon est-ce que ci nga jaaree ba maîtriser kii bi Ardo bi langage Ardo bi wala parce que ñu bëri dañuy werante ne Ardo pël la wala Ardo personnage bu muy kii la quoi man bu muy incarne waaw loolu bari na ñi koy werante bari na man samay mbokk sax dañuy toog ci béréb ay nit di werante loolu ni leen ñu ne kii pël la ñu ne du pël que Ardo du pël olof la bu set wecc ci ndey ci baay ci maam ci lépp mais dama opté rôle bi ma opté rôle bi te fekkee rôle da nga ko opté day jar nga di ko saytu di ko xool di ko topp di wut lu ci damay toog ak ay pël ñuy wax may enregistré jaral ma may dem ba ci xewu pël yeeg yëpp nag ngénte pël yeeg céet yi pël yeeg yëpp dama ciy dem di jàng ci pël yi di xam nan lañu ne ba pare fi ma nekkoon ci Louga dama dendoon ak ay pël yoo xam ni damay déglu seen yenn saa yi dañuy wax bu garaaw ma capté ko ree mais duñu comprendre fekk après man maa ngi ciy travail maa ngi koy jël di xool ni ñuy soloo di xool ni ñuy doxe ni ñuy waxe ci seen xam nga pël bu toogee day bàyyeeku Ardo doomu Louga la wala Malika Ardo doomu Dakar la mais nag Louga mën na ni fa lañ yaroo mais Malika nga dëkk waaw Malika laa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo ba dugg fa école bi ñu ma jëlee génnee école booba xale bu ndaw laa ci lañ ma yóbbu Ndar ci sama benn nijaay ma nekk ak moom ba xaw a majeur ci laa fa jóge nag ñëw Louga nag ci laa commencé sama aar mais ñu bari sax jàpp nañ ni man Louga laa dëkk même Dakar am na ñoo xam ne ni dañ naan Ardo bu Louga même suñu may def programme Ardo bu Louga la ñuy wax waaw mais nag Louga tamit ci palmarès bi la ndax mën nañu lu ñu xam ci aar bi ak lu ñu ci man bu dee 100% 90 yëpp jàppal ni Louga la waaw loolu la. yaa ngi wax naan Louga da nga fa demoon pour liggéey kon mën nañu wax Ardo ci lan lay yëngatu. waaw Ardo mi ngi yëngatu à part théâtre bi ñun ay animateur rajo lañu dañuy animer rajo dañuy def yëpp dañuy def télé dañuy def rajo Louga nekk naa fa rajo 4 ans. benn rajo am nga benn rajo boo nekkoon. waaw benn rajo bu tudd Carrefour FM amoon nañ sax fii fréquence fii ci Touba dañ ko doon déglu bu baax a baax rajo boobu bi mu ubbee man bokk naa ci ñi ko lancé ki ko moomoon mooy Ablaye Ndoye boo dégloo Saan Ndiogu moom lay wax Ablaye Léon Ndoye Wal Fadjiri technicien la fa woon moom moo ubbi woon rajo boobu jëlee ma Wal Fadjiri fekk ma doon def émission ak DJ Maxu mu jëlee ma foofu yóbbu ma ci rajo ba jox ma ko ma fay animé di lundi au jeudi chaque jour 19h 21h ba yàlla dogal nag macha allah ma dem ba Louga gépp 250 villages ci Louga ma xam leen di leen lim ci rajo bi avant may commencé. mais Ardo waaw Ardo ñi lay seetaan. waaw te ñu namm ci yow te ñu taamu ci yow. waaw maam voix pël bi. waaw est-ce que mën nga leen ko may. avant ñu continuer waat la ci dinañ leen ko may dinañ ko may xam nga lu ci nekk rek ak li mu méngool. tey bu may laaj ci yi damay jël correctement tontu ci. bu ngeen paree ci lii ba dara desul nag lu dul nag ñu jàmb ci pël yeeg lépp ñu jàmb. mais ñi seetaan dañoo yàkkamti en direct. waaw dañu koy yàkkamti. waaw non amul problème xoolal nañu dal rek te xam ne bu leen neexee xoolal caméra yi buñ sonnul man du ma sonn mën na noo dem ba gannaaw suba ci ngoon. bu caméra yi sonn laa xam nga nañu jekkee caméra yi taxaw ni sonn naa. waaw mën nañoo dem ba ginnaaw suba ndax fii jaral na ma ko jaral ngeen ma ko borom kër gi jaral na ma ko Touba jaral na ma ko askan bi jaral nañ ma ko waaw. yaa ngi wax ne kooku moo la jëlee foofu ngay Walf la moo tax nga jógee Walf. waaw Walf dama fa nekkoon xam nga la Walf dama doon secondé par exemple dama doon diwo ak DJ Maxu mais nit ki booy diwo bañ wóolu la ne la ñëwal nag ñu jox la lii nga yoral ko sa bopp loolu defe naa ni moo dàq ne ci ginnaaw nit ba mu yàgg nga yoral sa bopp defe naa loolu moo dàq loolu moo ma fa jëlee sa waay ni ma dama la soxla ci sama rajo bi mu jëlee ma foofu yóbbu ma foofu par heureusement dama dem 1 mois rek ci la dem si yàlla Sidi Lamine daal di def kiiwam boobu mooy bi mu doon génnee gars yi noonu fekk man boobu sax dem naa man ba noppi waaw heureusement man fekkuma fa waaw loolu moo ma yóbbu ci rajo ba ma dem jàmm ndax bu dul loolu moom sama xarit la woon avant waaw fa laa nekk ba yàlla dogal suñu contrat man ak moom jeex tàkk ma dellu si waat Dakar waaw yaa ngi ñuy wax naan nekk nga animateur nekk nga tamit théâtre kat sa parcours loolu dong la wala mën nga ñu expliquer ba sa parcours bu ma la koy expliquer yàlla xam na ne borom kii bi si yoon moo ñuy fekk fii tëj caméra yeeg yëpp da nga ñu ci tënkal juróomi émission xaju ci
da ñu koy tënkal tuuti rek. waaw juróom xaaj parce que boo xoolee comme ni ma la ko waxee maa ngi la naan Louga laa déparé mais avant Louga Ndar laa déparé ci benn groupe bu ñu doon wax xaqtaay soo bu Ndar. xaqtaay soo bu Ndar. ñoom Adama Ba mën naa ni pël yi may wax sax moom bokk na ci ki ma gën a tax ma bëgg pël. mooy Adama Ba bu Ndar xaqtaay soo bu Ndar. ki tax ma bëgg ko dañ daan dem ba dañ ñuy jaawale sax moom bokk na ci foofu laa commencé ñëw Louga. bi ma ñëwee Louga donc jaar naa ñu créé benn émission bu tudd xaqtaay soo Louga. ma àndoon ko ak sama benn xarit dem si yàlla na ko yàlla yërëm te woyofal ay yaxam suuf ci kawam muy congaan caractère ak ñoom Raat Thiam ñoom ñëpp ñu bokkoon ci ñu créé foofu groupe boobu ci laa jaare bi ma fa defee 1 an ci lañ ma sélectionné yóbbu ma festival de rire Kaolack sama premier festival ma dem fa ñu nominé ma meilleur artiste nominé Louga meilleur troupe ci laa dem ci laa fa njëkk a defee tàgge ceebu jën bi ngay dégg ci audio yi. ci audio yi. waaw kon ceebu jën bi yow yaa ko tàgge man maa ko def comme ñi ko xamul ak ñooñu. waaw parce que am na ñu koy toppaat sax mais roy du nuroog pire. est-ce que mën nga ñu cee may tuuti. danaa leen ci may bu ñu paree ci question yi xam nga damay bëgg lépp mu leer ba mu leer ba noppi. bu ñu leeralee ba noppi ba nga xam ni jàmb rek a des ñu jàmb. nga daan ñuy jàmbal jeex na. mais dañoo toll foofu nga xam ne mooy nee nga ceebu jën boobu yaa ko créé sa bopp. waaw ceebu jën bi man maa ko créé sama bopp maa ngi ko bindee ca Ndar. bind naa ko lu tolloog 6 mois. denc ko kon da nga ñamoon ceebu Ndar bi mu neex nga daal. waaw non man Ndar ceebu Ndar nag yow da ngay xam ne nag dégg ñu naan la ceebu Ndar Penda Mbay ñu ne la Penda Mbay boobu Ndar la dëkkoon. te xam nga ceeb Ndar dafay war a neex ndax Richard Toll fa la ñuy bayee ceeb bi. Richard Toll daan dend ak Ndar. waaw xam nga ceeb bi boo ko jëlee Richard Toll mu riis Richard Toll romb Saint-Louis waa Saint-Louis sellal ko mu dugg Thiès gars yi Thiès katse ko ci Thiès yóbbu ko Ndakaaru dar ko ñeena ko yóbbu France waa France faale ko waaw ñoom ñëpp tubaarkàlla macha Allah xam nga moo tax tubaab bi daal di koy xool ba mu yàgg ñu daal di envoyé message jox ko monsieur Macky Sall daal ni ceebu jën c'est le meilleur plat du Sénégal ah kon mu ngi noonu kon looloo tax ceeb bi dinaa ci ñëw ci kanam ci ceeb moom la ko rey ak la tax mu dee ak ay mbokkam ñëpp dinaa la ci ñëwal wax nga xam pour nga xam ni man damaa xam famille ceeb man waaw damaa xam famille ceeb te damaa bëgg ceeb bu baax du dëgg acca mu ngoog doxalal waaw avant loolu waaw damay masawu parce que tey metti na trop parce que dara gënul metti nga nekk sëfooru bureet di dawal bureet waaw boobu même sëfooru bureet yi ñi ngi daw diggante Dakar ak Touba te bureet bu nekk day yeb 30 personnes waaw loolu ëpp diggante Dakar ak Touba sëfooru bureet dañ koy daw 7 secondes ëpp na mais kooku APS moo ko arrangé waaye effectivement bu ñu nee dañuy jaar ci APS ba ministre bi bañ ba ñuy grève ministre bi bañ ba ñuy grève ba ñaari nit ñàkk seen bakkan bul jooy Maas xam nga man Maas boo jooyee sama yaram dafay daw man xoola man ay 14 jours laa jooy 14 jours ay 15 jours dama koy jooy te man xoolal fu ma jooy nii ba bàyyi nii fu ma jooy ba bàyyi xoolal mooy raw géej barki démb rek jooy naa Dakar benn koñ ñëpp lab kañ nga ñuy jooyal non damay bañ ngeen lab parce que bëgguma ay ñoom maasu ñoom di na barki démb rek damaa jooy xoolal koñ bi ñëpp lab moo tax bëggumay jooy parfois gis nga bureet yooyu ngay wax vraiment loolu li ñu yëpp dafa bari trop mais dinaa la kamal leen nag ñun poli ñu nit am nañ suñu doléance maa ngi koy wax président Macky Sall ak ki nga xamante ne moo yor ministre de l'élevage ngir yàlla dal leen koy ñaan ngir yàlla ñun poli ñoo ma yabal sunu doole yaasa la ñuy wax nag sunu doole yaasa waaw nanu defaral ay appuyage de nag waaw waaw Macky defaral appuyage de nag pourquoi sunu nag yëpp jeex nañ ci autoroute appuyage bi oto yi dañuy daw rek ay kil nag bi day traversé oto bi tël mu daan beneen nag traversé oto bi tël mu daan kooku c'est pas normal nanu defaral ay appuyage de nag yi nan leen defaral appuyage boo xam ne c'est pour les nag seulement nag yi di fa jaar di jéggi di jàll ah bu nu paree ñu defaral ay robinet ngooñ waaw loolu war na mën a nekk ah robinet ngooñ defal ñu ay machine automatique yoo xam ne boo bësee bouton bi mbote bu góor génn nga bës bouton mbote bu jigéen génn loolu war na mën a nekk Macky am na ay capacité yooyu ah loolu suñu doole yaasala de Macky nun la koy wax na waaw man ardu maa ko wax dimbaliñ ci la boo paree Macky am na lu nu gën a soxla gën a yitteel nanu defaral ay pour mburu ak ay usine mayonnaise
ah dama kay wax de. Adama damay jékki-jékki plateau bi génn plateau. déedéet ay usine mayonnaise wax mu ne ay mayonnaise naqari yi de. mayonnaise yu neex. bu ko defee sunu mburu tapp lappay nu ko ciy soos. di soos di génne di soos. Macky noo la ko bu fekkee Macky dafa leen ay four yoo xam ne dafay am day kii mburu dootoo leen jëndati lapp-lapp. ay lan. four boo xam ne mburu bu bees tàq ngeen waaw boobu kay bu nu ko mënee am waaye nag na defar mayonnaise usine mayonnaise bu munul defar usine mayonnaise bu mu defar pour parce que ñun Pël bëgguñu ay. ñun mburu mayonnaise ngeen lekk mburu kese noonu du ngeen lekk mburu déedéet ñun mburu mayonnaise rek. waaw bu nu ko amee sunu adduna nekk. waaw kanaa xamuloo ne am na suñu benn mbokk Pël boo xamante ne. mus na capté doomu tubaab. doomu tubaab ay 25e étage. fofan la. kii Burundi. Pël bi bu mu capté doomu tubaab bi. oh tubaab bi dafa ànd ak mbokk yëpp ñëw seet si ko ci Pël gi. ñëw seet si ko waaw ñu woo mbokk yëpp ñu toog ñu ni Pël bi la ñu bëgg a décorer. dinañ ko seet si ndax 25 étages nga capté. nga capté ko waaw tubaab bi toog Pël yi toog ñëpp naan ko Samba. waddum xaalis. Samba laajal xaalis. waaw waddum otooji oto Samba wad ñu naan ko Samba laajal lii Samba laajal Samba ba bàyyi leen ma xam naa lu may laaj. tubaab bi ni ko waasi mu ne ko defaral ni pour mburu. waa pour mburu bi am na rek. defaral mburu kese la laaj pour mburu ak léegi tubaab bi waroon fay lépp pour mburu kese la fay. pour mburu rek xanaa kon tubaab bi defal na ko pour mburu. ah dana ko defaral pour mburu kay loolu kay moo gën a yomb. pour mburu ndax xam naa tubaab ñun bu nu amee mburu rek baax na. ndax xam naa fi ni nii bu doon ñenn ñi ñu ngi laaj ay xaalis bu bari wala kër yu bari moom mu laaj. waaw moom nag pour mooy loolu la gën a bugg loolu la laaj. kon Macky na leen defal benn four boo xam ne mburu dafay lakk mburu. naka def léegi nag bugg naa mu interdit poudre ci Sénégal. poudre waaw. comme ndax yéen jigéen ñi arrangé na leen wala arrangé wu leen. poudre yi ñuy maquillé. waaw. ok lan moo tax loolu. dara dana bugg a xam comprendre yéen jigéen ñoo rafet ak yéen ñoo rafetul parce que léegi mënoo xam ku naajis ak ku naajisul ñëpp ay poudre. xale jigéen bu ñuy dem kew dañuy mel ni ay kenn du xam lan la léegi nag boo interdit maquillage interdit poudre. interdit lépp leewar da nga gis jigéen bu mel ni golo. golo ëpp naa de. golo Sénégal jigéen ñëpp rafet macha allah. kan tegee fii dafa rafet. non boo ko dina kanaa ka mooy masque bi mu ñëwee jigéen dana am problème. jigéen ñi kenn maquillage kenn pour lépp leewaratu. waaw da nga daan gis kuy lépp leewar génn di ko wan ay corom. di naan naa gis na affaire yooyu na léegi da ngay lépp leewar masque bi ñëw muur ko jeex takk. après nga tekki masque bi kenn dootu gisati dara kenn dootu gisati mu ngi noonu. as mu ngo macha allah. Mas dama lay bàyyeeg Ardo. Ardo ndeysaan ma déplacé ko ma wax ko mu ne man siiwal dama ne ko Ardo waa siiwal dañ la soxla parce que émission bi ñuy def émission la boo xamante ni képp ku am talent dañ lay invité fii. dëgg la Ardo ne man siiwal. ku mu soxla moment bii. loo jàppoon na ko bàyyi ñëw. mooy dëgg de. parce que ñoo fi ne. te artistes yi média mooy seen i mbokk. ñun ñoom lañ am. lépp lu mu jàppoon fajar laa ko woo mu ne ma maa ngi Tuuba. kon kenn du moom maa ngi koy sant di ko gërëm. macha allah kenn du moom. waaw yéen a ko jar ma bàyyi li ma waroon def lépp. départ ñëw Tuuba bu dul dara sax ñëw Tuuba macha allah xéewal la. kon dama ciy kontaan bu baax a baax ndax yow suñu rakk nga suñu lépp nga vraiment boo ñu soxlaa day metti waaye dañuy ñëw jàpp yi ndax man képp ku ma woo ci aar dama lay fekk ci aar. te yaakaar naa ni loolu bawal xam nañ ko ci man. la nga ma waxoon keroog. bawal xam nañ ko ndax décoré nañ ma fi 2 fois loo xam ne Louga gëm a dëkk defuñu ko fii ci Mbàkke décoré nañ ma fi 2 fois boo xam ne fa ma dëkk defuñu ko ci télé laay waxee ñi ngi may dégg dinañ ma seetaan ndax bu ma paree man lépp dinaa ko tasaare day dem defuñu ko kon bu mu bawal defee loolu ci man bawal amee la tuma xaw ma nu ñu ko tuddee dese la tuñ ma dara kon fu ñu ma woo dama war a wuy si mu metti mu neex damay wuy si kon boo ma woowee ci aar damay ñëw ci aar dama ci fekk ndax man aar rek laa xam aar laa xam foo ak ree laa xam man fu ñuy mere bokkuma fa fu ñuy coowoo bokkuma fa fu ñuy ngarte bokkuma fa kon boo ma woowee ci siiwal gii damay yàkkamti ñëw ci siiwal gii waaw kenn du ñoom te vraiment bi ma ñëwee kontaan naa soxna tegal na ma fi pom original pom boo xam ne bi ma xaree pom bi ci biir dama cee fekk 4 menthe fraîche ci biir pom bi xam nga soxna am na yenn façon ree yoo xam ne réewu li nga wax du dëgg la
te man bëgguma yow man dama bëgg lu ma la wax rek gëmal lu ma la wax da nga koy gëm non comprendre naa façon ree yi quoi bàyyi yooyu ree yooyu mooy ree li ngay wax du dëgg Ado gëm naa ko Ado waaw te boo ma weddee non publicité la sax du ma ko génne dama ko doon bëgg a génne mais damay publicité non non man te fraîche ji ok laa bëggoon a génne waaw ndax dama lay expliquer tey da ngeen ma invité de laay la tey laa leen di wax loo xam waxal yaa mi caméra bi soxna xanaa xamoo soxna mas na def loo xamante ni man ci laa bàyyee woon soxna ba léegi man mii ne waa yow ah ok xam naa nag ñi ngay liggéeyal yéeguñu ko laa ilaaha illallaah soxna garaaw na de soxna xam nga nu mu def soxna bi mu nekkee Dakar da daan yóbbul papa ji ay añ papa ji xanaa xamoon toolu roose la yoroon fee ci Malika toolu roose bu mag soble pomme bi tiir xulu ñeppatañ si ñam bi carotte lu ne la daan jaay lu ne la papa ji bu téye rasuwaal yi ba taxaw xam nga rasuwaal xam nga ko rasuwaal xam nga ko rasuwaal xam nga ko rasuwaal mooy kii ñuy roose waay paa bi benn bi xoola baaraam bi la koy téye day duy ba mu fees del mu téye rasuwaal benn baaraam paa bi dafa yàgg roose ndax xam nañuy roose baaraam bi sa papa la ñu wax nga yël xoola baaraam bi lay jëlee xoola ni ko ni bu nee nii rasuwaal bi rek nii rasuwaal bi jóg na sotti mu sotti professeur la ci woon soxna doon ko yóbbu laañ bi mu koy yóbbu laañ soxna booba mi ngi sol ay dàlli carax mooy caraxu yàgg yooyu moom la sol soxna naan carax yenu baal bi rek calax boo xam nga nandagul boobu mi ngi doog a ñëw talax soxna ni muy demee ndekete jaar na ci benn ëkk fëkkasal moom soxna bi mu fëkkasaloo ëkk bi bool bi moo naaw bool bi ma yenn woon moo naaw avant soxna bool bi di wàccaat soxna dugg na ci koñ bi foofu àbb fa sémmiñ ñëw gor ëkk bi sànni ëkk bi wëlbatiku capté bool bi loolu sama bët may na ma ko ndeysaan kenn du man kenn du man ay nga de kenn du man ay nga de ah ay nga de yow ay nga trop ay nga trop yooyu non ma xam lu ma jaaxal diggante bool bi mu naa avant muy wàccaat soxna nu fi mën a dem naa fi ci koñ bi noonu àbb fi sémmiñ ñëw dagg ëkk gi wëlbatiku capté waat bool bi mais loolu day am man gis naa sama benn macha copain allah boo xam waaw ne footballeur la mais bu dóoree bal bi ci kaw nii waaw ba bal bi jóg waaw day dugg gàllem sangu ba set xam nga tëdd nelaw yeewu waaw naan attaay première deuxième troisième yeewu solo bal bi wàcce mu contrôler dem terrain loolu dama koy gis xanaa loolu day am Ousseynou Café Ndiaye loolu day am man gis naa waa joo xam ne bi mu reprisé bal bi mi ngi ko reprisé woon boori France defe naa en 1900 xaw ma lan waaye bi mu ko reprisé gis nga bal bi jaar na stade yi nekk France yëpp wëlbatiku jaar stade yi nekk Bordeaux génn Bordeaux ñëw kii Chelsea dugg stade yi nekk Chelsea yëpp ñëw Barça génn yi nekk yooyu bëri gis nga bal bi muy agsi Sénégal fekk na bal bi xoosu na parce que stade yi mu doon jaar yooyu bal bi xoosu ba parce que mi ngi waajee ki yooyu yaa may dégg xoola bal bi xam fan la njëkk a dugg stade xoola Demba Diop la ndikk ni dugg carax génn jaar amitié wàcc amitié génn amitié dem Amadou Bari génn Amadou Bari dem stade bi nekk Pikine génn bu Pikine bi xoola ni carax bu Tëngéej génn bu Tëngéej yaa may dégg de dugg bu Thiès génn bu Thiès bi mu génnee bu Thiès la ni carax bu Tiwaawan génn bu Tiwaawan dugg bu Ngaay génn bu Ngaay ni carax bu fan lay dali biir stade Albouri Ndiaye bu Louga génn bu Louga xoola ba mu wëlbatikuwaatee delluwaat nag xoola soog a dugg ci camp yi nga xam ne ci la ko waa ji waroon a dugal ci Thiès sama bàjjen ak bàjjeni Cristiano Ronaldo suñ ñaari bàjjen seen ñaari bàjjen yi bokk benn bàjjen Njóoba Ronaldo mi ngi sey Mbàkke tableau caabi mooy bàjjeni Cristiano Ronaldo xam naa ko damaa def fii ci Mbàkke Mbàkke balo dama fay def histoire bu rëy ci football damaa nekk Dakar suñu fi di football fii ñu ma ne leen 1-0 match bi des 2 minutes ñu moo ma ne ma maas foo jaar nga ñëw ci 2 minutes yi ma xool sama montre mu def 2 minutes ma sangu ci 2 minutes yi ma sangoo naan attaaya ci 2 minutes yi mën naa attaay jël oto ci 2 minutes yi oto bi ma wàcc buntu Pikine ma jëlaat foofu biis ci 2 minutes yi bi ma ñëwee ba Thiès oto bi crevé ci 2 minutes yi ci 2 minutes yi ñu départ oto bi départ ci 2 minutes ma ñëw ba Mbàkke ci 2 minutes yi échauffé wu ci 2 minutes yi te corner ci 2 minutes yi centré ko daw mbëkk mu dugg ci 2 minutes pourtant li nga wax ni kenn du man pourtant li mu wax mën na nekk parce que bu fekkee ne corner nga bu la neexee nga bës bouton mu taxaw. non li dafa am réalité la. non bu amee 2 minutes parce que bouton mu taxaw 2 minutes yooyu yëpp ñaan na moom def du jàll du def 3 def 4 def leen bu defee nii mën naa nekk li nga wax ni mën naa nekk. nee naa leen tey plateau bi dina ala dowe macha allah. waaw Ado. waaw daa am question boo xam ne ku fi jaar ñu laaj la ko. muy ban.
xam gis nañ la nii da nga xaw a jantal nag macha allah. non jantal moom defuma ko. ah jantaloo loolu moom Sénégal gépp seedal nañ ma. pourtant da nga jantal xam nañ ni man jantaluma naay suma rafetuma. da ngaa jantal Sénégal gépp doon ndax am na soxna. waaw am naa soxna. am nga soxna. waaw léegi nag dañoo gis léegi boo nekkee di génn télé rek xale yu jigéen dañ lay jël. waaw di ñëw ndax am nga xale jigéen yu lay topp. waaw loolu du ñàkk. waaw du ñàkk mais xam yaa ngi ciy jël yow. mais kenn ku nekk. yaay xam li lay yitteel. ak li lay yëkkati. am na ñoo xam ne génnuñu télé. génnuñu rajo defuñu fenn te xale jigéen yaa ngi leen topp du dëgg. kon kenn ku nekk yow yaay xam li lay yëkkati ak li tax ngay jóg mën nañ la topp parce que topp bi kaa mi wax la nag am na ñoo xamante ni. topp bëgg a siiw la de. par exemple bu dee ci rajo bi. dañ lay topp ànd ak yow pour nga di leen may ay dédicace. bis boo leen mayatul dédicace bàyyi nañ la boo animétul banan la. banañ la. li ma lay wax lu leer nañ laa ci xam. man bu ma daan nekk rajo di animé bu ma waree commencé 19h 14h ci ngoon ci la appel yi commencé. di woote ci loo nekk ça va. yaa ngi ci jàmm namm naa la gëj naa laa dégg même bu ñu waxul bay dédicace da nga xam ne ñii lii lañ bëgg. mais bi ma bàyyee ba léegi xoolal déggatoo benn appel. moo tax souvent dama koy wax sama gars yi mën leen fii kenn du fi star yi xam nga ñen ñoo star yi. te kenn du leen bàyyi xel. te faale wuñu leen lijjanti wuñu leen. ñii ñooy star yi. ku waxatul rek pare nañ ci yow fàtte nañ la. kon ki tax ngay wax muy génn kooku mooy star micro mooy star mais nit ku doon star. waaw kon donc ñun jigéen ñi mën nañu topp mais kenn ku nekk yaa xam li la yëkkati ak li la tax a jóg parce que am na ñoo xamante ne dañ ci topp pour nii rek mais du dara. buñ la disatul ci li ngay def déggatuñ la ci li ngay def bàyyi nañ la waaw loolu. gisoon nañ la ci ay sketch ba léegi ne yaa ngi joué ay sketch wala. waaw maa ngi joué ay sketch parce que boo xoolee mooy li ma wax jaar naa brigade de police wiiri wiiri jaari ndaari. gargot bi ñun ñoo ko tijji ak Amina Poté. gargot bu Amina Poté. ñun ñoo ko tijji ak père bu xar. ca lañ xamee booba Amina Poté dafa ñu daa ñëw fekk ñu TFM kenn xamagu. ca la jaare ak ñoom dem si yàlla ñoom Kader. ndeysaan bi dëkk Thiès du dëgg bu ñu si jógee def nañu bokk naa ak ay série ay ñoom Azulobo def nañ 2 garçons dans le vent man ak Bale Taxaw. Bale Taxaw bu Kaolack. waaw def nañ ko. jaar nañ ci ay yeneen série yu bare def joué nañu koor gi ak police corps bu père bu xar yooyu yëpp def nañ ko donc bi ñu fa jógee def nañu abaso def nañu cosaan grand théâtre bi passé vraiment ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñun ñoo njëkk sax joué waaw ma jaar foofu def fa la may def jaaraat fee defaat fa la may def du dëgg waaw foofu yëpp jaar nañ fi ak yeneen yoo xamante ni bari na ba actuellement nii ñi ngi def benn série boo xam ne mi ngi tudd Kër gu mag. ñu ngi la waaye gis nañ li muy wàccees ñoom Kombe. voilà mi ngi daw Kër Kombe TV lay daw Kombe sax moo koy produire ñu ngi koy dóor foofu d'ailleurs ñu ngi ci épisode 12 yaakaar naa ni. ñu ngi koy dóor foofu waaw. fi mu ne nii yaa ngi amaat yeneen kii yooyu def wala ci sketch yi rek nga nekk actuel. waaw donc maa ngi ci sketch yi maa ngi ci animation rajo bi. maa ngi ci sama beneen job business. waaw parce que mbir mi nag da ngay am loo koy booleel. léegi yow sa ban ndax sama maam daf ma daan wax ni ma. ganaar sax léegi nenatuñu benn nen. dañuy nen lu mat ñaari nen bu benn bi yoolee ñu tojaatal benn ba. waaw moo tax dafa am lu ñu koy booleel. ndax comme yenn saa yi moom day taxaw. nga nekk ci lee bu jógee nga demaat ci foofu bu lee taxawee nga dem ci bee. moom lañ ko boole donc maa ngi ci beneen job boo xam ne maa ngi liggéey ak benn banque. waaw benn banque laay liggéeyal. bu nekk Liberté 6. à part art bi à part théâtre beeg rajo beeg yooyu maa nga foofa. fi mu toll bu ma jógee fii nii. war na maa mën a duggaat ci guddi gi ndax suba damaa war a xëy. incha allah waaw incha allah. incha allah. ba léegi nii nee nga lool ngay def ndax am na ñeneen ñuy ñëw di la proposer parce que léegi gis nga série yi bari na Sénégal ndax ñi ngi lay proposer pour nga bokk ci. waaw bari na même sur internet yi bari na. ñu may proposer pour ma ñëw sax def. mais parfois li ngay bëgg ak ñoom la ñuy bëgg a doxale mooy xaw a doy waar. mais ñu ngi ma koy proposer lu bari am na koo xam ne def ak naa moom sax lu mat bon ñetti beya wala ñeent. ma nga mu denc. te xam nga loolu. dundalul artiste. di def di denc. léegi moom lan moo tax mu denc ko. bon xamuñu bu ñu waxee mu ni moom daal yàkkamtiwul te xam nga àdduna day dox. ndax tey mën nga sol lii ñu dem année bii di ñëw
ñegg daal di dellusiwaat. waaw léegi ñu wane théâtre bi nga sol lii ñu ne non non lii xewul léegi ñegg moo xew léegi comprendre loolu tamit lu ciy bàyyi xel la que boo ko dee denc bu yàggee après moment bi nga koy génne dootu ñu ko soxla wala da ngay fekk mu dépassé dafay jàll parce que actuellement ni ñu toll nii lépp looy def ci moment bi mu tollool rek nga koy defee maanaam dañ ngay profité ci moment bi mu toll nga def la ngay def loolu mais boo defee denc ko après 3 mois 4 mois loolu day xewi day jàll waaw leneen ñëwaat leneen ñëwaat loolu tax après parfois du ma bari lu ma ciy dem du ma bari lu ma ciy dem même tey comme genre émission bi nii mun naa ni c'est la première fois bi waaw macha allah série sénégalaise yi léegi nan nga ko gisee waaw série yi bon ni ma ko gisee mooy comme ni ko ñëpp gisee rek xam nga tey moroom un artiste xëy na am na droit sax critiquer moroomam mais bu ko defee xëy na peut-être moroom ji mën na koo bañ a gisee noonu tey ji man mën naa maa critiquer sama moroom mais sama moroom mën na maa seetaan critiquer ma parce que théâtre du mat lu ku def ba yaakaar ni man nga bu nit seetaanee génne la ca loo xamante ni du loolu foogoo ko woon du dëgg kon dañuy wax ni rek li ma lay wax daal mooy nañu gën a defaraat waaw nañu gën a defaraat mu gën a baax am na yu baax am na yu mel ni sama bos waaw am na yu baax am na yu mel ni sama bos ñi mel ni sama bos nag nañu defaraat bu baax a baax ñi baax le nañu defar mu gën a baax mais daal lu ma ci mën a dégg mooy bari nañu torop ba kenn comprendre tout waaw te ñun problème bi mooy ñun am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen métier fekk suñu waaw am na ñoo xam ne bàyyi nañ moo tax man la théâtre avancé na léegi ndax bu njëkk dañ ko daan daw nga nekk ci góor ñu am lu ñu la tuddee nga nekk ci jigéen ñu am lu ñu la tuddee donc ñooñee daan ñu tuddee yenn yi ñooy bàyyi seen métier ñëw di ñu fekk si waat ci suñuy métier ñun kon théâtre bi avancé na waaw théâtre bi avancé na am na ñu may laaj ceebu jën bi dañoo bëgg nga may leen ci ceebu jën bi am na ñu lay laaj ceebu jën bi acca ceebu jën bi moom xam nga ndeysaan dafa nekk loo xamante ni man dafa nekk ci man sama palmarès la bokk ndax loo xam ne dem nga ba ministère de la culture woo la ba nga ñëw mun la defal ma ko ci kele jox ma nga def ko ci kele jox ko mu séddale ko ñaar ndem si yàlla jiboka yóbbu na benn wax dëgg yàlla mu may ma lu bari yóbbu ma fu bari nag moom ceebu jën boobu bi ma koy bind dama ko bind ba pare sax mais dama ko sàggane woon mais xam nga nit dina def loo xamante ni doo comprendre dafa am benn maye bu ma mas a maye Daaru Musi ma pare préfet bi ci boppam woo ma parce que mi ngi toogoon ma ñëw mu ne ma est-ce que xam nga ni li nga def nii dangaa jàngale donte da nga doon maye man ko ndax lan mu ne ma wan nga ma ni li ko dalee Ndar ba Dakar dëkk bu fa nekk lay ressource am wax nga ko ci biir maye bi te yëgoo ko ma xoolaat li ma def xam ni wax na dëgg loolaa waral maye boobu sax ma gën koo yokk mooy bis bi ngeen dégg abaso gars yi di ko sàcc di ko maye ku ne du ko maye man maa ko créé woon en 2013 xam nga loolu du léegi 2013 ma njëkk koo maye foofu ci Darou Mouhty ci benn fës ko mooy ceebu jën bi ay xel yu bari jox nañ ma ko ci yokkalaat nañ ma ko ci defal nañ ma ko ci waaye lañ ma ci yokkal lépp xam nga nit bu fekkee ni ceeb day sa xarit nga bëgg ko man ceeb dama koo bëgg ba bu ma koy dank sax dama koy néeg a dank ndax parfois nga dank ko mu jooy ngay dégg mu jooy da ngay dagg ceeb da nga dellu saatoom ni nga gis ko muy siit di wàcc kon kooku bu gaañoo nekk meilleur plat du Sénégal doon notable ci dëkk bi doon kilifa ñëpp dañ ko war a dégg keroog biñ ma ko tàggee maam lu ma metti lool ci laa tiite nag ba may tiit sax ba ma koy tàggee sax voix pël laa ko tàggee ndax tiit billaay ci laa jekk-jekk rek wara waaw suñu mbokk yi ni déglu ñu boole leen fii Nakar ak bégte bànneex ak tiis département de Dakar arrondissement de Limon communauté rurale de Pompolemousse sous-préfecture de Bissau-Bissau Alaaji Pulox Ndour nekk ci Ganjool Serigne Suppeme Sow nekk ci Potou Soxna Naaja Fall nekk ci Saloum Adja Jakoto Diop nekk ci Louga madame Nawe Ndaw nekk ci Tenjigéen yaay Karot Gay nekk ci Dakar Papa Jimboka dëkk ci Thiès tonto Yedloo nekk ci Jiwaalo inspecteur Géej Yes nekk ci Dakar yaay Ngot Géen nekk ci Yaraax bàjjan Kiri Kiri nekk ci Yaraax
maam yaay booy nekk ci yaraax mboolem njabootu tamaate luqati nekk ci sawañ tamaate njamb nekk ci sawañ mboolem njabootu matt gay nekk ci osafoore papa cin caam nekk ci caameen yaay ndoxloo nekk ci ladd guerre maam xorom dooy nekk ci gànjool mboolem njabootu riz parfumé nekk ca France riz Thaïlande nekk ca Hollande riz indien nekk ca indien mboolem njabootu riz parfumé riz bris ak riz local ñu naan ko Richard Toll mboolem njabootu ku ñuy wax ndeysaanam napp turso potonda kudd mboolem njabootu ndeysaan banaana ñu gën koo xam ci dessert njabootu guro ñu naan ko kuruj kuruj karaj mboolem njabootu dégg nga maam torso napp kudd potonda ñoo am nakara tiis di leen tàgg seen karit seen doomu nday ku ñuy wax alaaji ajaratu anta ceebu jën penda mbay ñu ne alaaji ajaratu anta ceebu jën penda mbay gaañu na démb ci boori midi daañ ko rob tey jii ci sagi biir ñi ñaana ceeb mi nga xamante ni moo dem yàlla na ko loxo mi koy dank yërëm bi jaay put mi ko jàllee ba biir mën a jot ci moom ni de 3e jour ni de 8e jour tout sera confirmé dans notre confiture ici à la Siwal FM ceeb mi nga xamante ni moo dem yàlla na ko loxo mi koy dank yërëm bi jaay put mi ko jàllee ba biir mën a jot ci moom amin yaa rabbal alamin bul jooy bul jooy àndal ak yàlla àndal ak yàlla bul jooy àndal ak yàlla dooma ma ngi fi maccaat doomam maccaat mu ngi fi àdduna am solo ndeysaan yàlla na ko yàlla xaare ay biir yàlla na ko yàlla xaare biir amin yaa rabbal alamin macha allah mi ngi noonu tey Ardo la ñu invité woon suñu plateau bi yaakaar naa xumb na neex na dagan na Ardo heure bi dafa jot xam naa yàkkamti wuñu woon nga dem mais ñu bàyyi la rek nga tàggoog téléspectateurs yi lay seetaan waaw maa ngi lay sant di la gërëm même man mi sax doy lew ma bëggoon naa mu gën a xumb gën a jàmb mais nag wolof njaay nee lu jiwoo jeexul jógu fa te àdduna carte biscuit la da ngay dàq lekk mbaa nga dàq sarke mbaa nga dàq bokk say morom séentu asamaan la rek jërtu boo xante foo toll da ngay séen kon sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan Siwal TV jaajëfal nañ rawatina émission bii nga xamante ni mooy Siwal sa talent kontaan nañ ci yéen baax a baax bégg nañ baax a baax maa ngi jaajëfal suñu techniciens yi rawatina suñu caméraman ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko gërëm di ko sant di nuyu suñu présentatrice bi nga xamante ni bu ñaawul moom bu ko neexee day doxantu dem dikkaat doxaat demaat dikkaat xam nga nag fii nag mooy Siwal moom tubaarkàlla macha allah lépp gis nga ko day doxantu bu ko neexee ci biir studio bi ñëwaat taxawaat yooyu yëpp yàqul émission bi ci loolu la rek amul problème aca mi ngi noonu di la jaajëfal yow Mass bu baax a baax a baax di la kontaane di la bégee di la remercier baax a baax ci yëg gi ndax lii lépp yëg la yëg moo tax nga woo ma départ Ndakaaru ñëw ba fii vraiment ñi ci kontaan bu baax a baax di gërëm ñëpp nag maa ngi nuyu bu baax a baax sama xarit sama doomu ndey Serigne Mame Mor Sarr nekk ca Dakar fii la dëkk Touba mais daf may bége bu baax a baax a baax sëñ Ousmane Québec kokki njege sa jéey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax moom tamit di nuyu Modou Fall ñu naan ko Modou Fall Karang ak Ousin ñu naan ko Yoro numéro 2 maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu kullu artiste boo xam ne yaa ngi seetaan fi rek nuyu naa la rawatina Xaadim moom it maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax sama xarit Guèye Teranga moom it ndeysaan nga xam ne day dalal artistes yi fii ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu waa Touba gépp daal artiste bu nekk Touba rek nuyu naa la di nuyu Sénégal gépp guy seetaan Siwal TV nuyu nañ leen bu baax a baax a baax xam naa damay tëje rek ni nga xam ne noonu laa daan tëje di ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm yàlla nañu yàlla may santé ak CFA villa ak village ak voiture maqaama ak martaba ak madame te musuñ ci waga moo yàlla mi aj kaw ci kaw téye kaw ci kaw féete kaw ci kaw ba kaw daanawul ci suñu kaw mu téye suuf ci suuf kott suuf ci suuf galajaane suuf ci suuf naj suuf ci suuf ba suuf daanawul ci suuf mu sànni asamaan mu taxaw mu roof jant mu taxaw mu roof weer mu taxaw jant musta paan musta burle musta dem réparation mécanicien musu ko laal asamaan si portugais musu koo peinture wenn jëñ musta rës kooku bu la nee mën naa laa may war nga ko gëm ñoo ngi sant yàlla baax a baax di leen jaajëfal lu bare bari aca mu ngoog ndeysaan nii lay demee chaque samedi ñu invité ndaanaan tey ñu invité ki nga xamante ni nii ñaanal tubaarkàlla macha allah kenn dootu ko présenté li gën a neex ci artiste nag mooy nga nekk foo xam nga nekk nit koo xam ni kenn dootu la présenté dëgg la te Ardo àgg na foofu nekkul ku ñuy présenté ci àdduna bi émission bi nii lay demee chaque samedi ngeen koy am ñu invité ndaanaan muy neex ñuy yëngal ba tey nag maa ngi gërëm di nuyu ñi nga xam ni mënu maa def émission ba pare te nuyu ma leen muy waa New Boys ndeysaan gis naa ni ñu ma dooleel ni ñu ma jàppalee ndeysaan mais nag du ma fàtte waa Bambey damay dem ba Bambey ma nuyu sama koñ fi ma dëkk waa Médine maa ngi leen di nuyu di nuyu ñëpp di nuyu ndeysaan loo siré Serigne Bakke yow maa ngi lay béggee ndaw nit ku baax nga di nuyu Baye Sall
Baye Sall sama maam dani ma tey boo àggee gërëm ma man nit musta taxaw ci télé gërëm ma te moo ma yar def ci man lépp maam booy maa lay gërëm kenn du yow lii yëpp yow la ndeysaan tubaarkàlla macha allah noonu lay demee di nuyu maa Jóob borom Bambey maa Jóob yow kenn du yow nee naa la kooku xoolal da lay romb léegi di daw nii nga koy topp muy daw te waa Bambey ñëpp nee nañ booy bi du taxaw tànkati Siso Dóor jotu ko Siso Dóor moo koy dàq chaque jour moo koy dàq ndeysaan kon noonu lay demee mu nga aja kon nag yaa ngeen def kamaj ba beneen yoon su ko tey dama sonn gàmmu gi la dama ñëw toog bi sama kër mag nga ne après ma ñëw daal dama ñëw rek toog bi la demoon tey bu jóg xam nga toog yow topp jàng yi ba mënoo def émission ñëw émission non topp ma yu bëri soos rek def ma woon li moom fi laa ko gisee ah topp ay jàng di wëri soos boo war a def émission jékki-jékki en plein émission plein nga yoxoo génn naan damay miir taa bopp day metteeg damaa def looy def pomme de terre jëkkee bu yëngoo moom da nga génn émission da nga miir pomme de terre jëkk di bu génn da ngay miir mais waaw gàmm kenn du ko topp fii Touba boo toppee lekk gi daay de sa bopp lekk du fi jóg yaa fi jóg waaw ñi nga def émission bi dafa plein émission nga yoxoo man pour man laa woo nga yoxoo dem nii ah dafa tul ndax soos yow kon màggal gi noo defut nga lay gàmm doo nga lay sa bopp nii màggal gi noo defut ñaaw na trop waaw xaw ma loo sant waaye ah loo xam nga ni xas nga looyeen yëpp waaw mu ngi nii moo doon def émission bi ñu doon def daa jékki-jékki yoxoo te loolu ñaaw na te dara warulu ko lu soosi gàmm. non même pas c'était pas. en fait je suis tellement fatiguée. Je suis fatigué dana fatigué parce que c'est trop de pomme de terre et de choses loolu la da nga fatigué ah ñaaw na ah nii nga tëjee émission bi léegi kon mbokk yi. waaw lii Dodo. waaw Ado nekkoon suñu invité. macha allah kontaan nañu Ado bu nekk.